am na la nga xam ne d'office dafa waroon a génn muy leen d'abord mooy béy dëkk yi béy dëkk yi ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñeent ñoom la ñu recensé béy dëkk nag dafa am ay façon dama ne monsieur le maire day faral di wax naan dafa am ñeenti façon béy dëkk mais ñun béy dëkk bi ñu xam ne moo ñu intéressé ñun moom la ñu mën a tudde béy dëkk te moom la ñu d'accord pour jox ko parcelle moom la commission bi d'accord pour jox ko parcelle mooy béy dëkk ba nga xam ne dafa nekk kër waajuram xool ne dëgg fii xat na lool te mënu fa ma fay nekk di buuxanteeg samay rakk mënu fay nekk di buuxanteeg samay jigéen kon xaaral man miy góor ma dem fële def fa sama néeg dëkk fa xaar fa yàlla mais nag dëkk fa di fa yeewoo guddeeg bëccëg suba ak ngoon di fa yeewoo guddeeg bëccëg suba ak ngoon di fa fanaan soo amee ay jur di ko fa yeew mu am wanok am toggukaay en tout cas kër gu nit nekk dëkk fa nit su ñëwee dina xam ne fii kër la kii dafay nekk mais nag xam ne lotissement war naa am rek yow nga dem samp sab néeg soo fanaanee ñeent fan juróomi fan gisoo kenn ñëw pour licencier nga delluwaat sa kër toog loolu du béy dëkk ñooñu mënu leen jox parcelle bu ñu ko defoon peut-être parcelle yi foofu lay yem bref kon am na lu mat ñetti téeméer ak fukk ak ñeent et puis ñetti téeméer ak fukk ak ñeent béy dëkk vrai béy dëkk mais commission bi mais dëgg d'ailleurs bi ñu leen di recenser wax nañu leen ko te booba aussi damay wax ne béy dëkk yi li nekkoon seen problème mooy ñu recenser leen man bokk naa ci commission ba dañ lay topp dimbal ñu ngi recenser man pourtant di la jox ay explication man ñu ne la pourtant bu ñu la recenser ça ne veut pas dire da nga am nga ne waa d'accord même man mu amul sax recenser leen ma rek bon ñañ ci war a recenser ñu recenser la bu ñu la war a recenser duñu la recenser ñu recenser nañ ñañ war a recenser ba ñu joxe aussi ñu jox ñañu war a jox te ñooñu aussi tax ñu jox leen parce que recenser la bay dëkk taxul nga am mais monsieur le maire sérieusement une fois encore de plus ci ak mbaaxam ci ak yaatoom ci aussi yërmandeem moo ñaan commission bi parce que commission bi bu doon sax monsieur le maire ak monsieur Ndaw kese mën nañu ñun ñëpp Bambey leen dëkk kon mën nañu leen a yërëm xam ne suñu mbokk lañu jox leen mais wax naa leen léegi ne receveur conservateur des domaines dëkkut Bambey urbanisme ko fa ne dëkkut Bambey que représentant CARES aussi et cetera donc am na ñi nga xam ne ci commission bi dëkkuñu Bambey mais monsieur le maire moo ñaan ci ak mbaaxam vraiment pour que ña fa nekk ñoom ñëpp ñuy recenser ku ci nekk ñu jox la parcelle donc 314 juróom ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent yi nga xam ñoom la recenser bay dëkk ñëpp lañ jox parcelle kenn desut amul kenn ku des ñëpp lañ jox parcelle ñooñu aussi monsieur le maire li mu ñu wax encore nee na dem leen ngeen xool ku ci nekk fa nga xam ne nii fa nga dëkk ci ab parcelle la yàlla dafa dogal nga tombe ci parcelle comme nii parcelle baa ngi nii yow nga dëkk nii kon yow yaa ngi ci ab parcelle ñu ne bu fekkee ne gis ngeen loolu ngeen jël numéro ba jël borom kër ga jox ko parcelle boobu mais sincèrement yàlla dafa dogal bi ñu demee amul kenn ku nekk ci suuf c'est un travail professionnel amul kenn ka nga xam ne nii yow fa nga dëkk laaloo mbedd wala nekkoo à cheval sur 2 parcelles wala nekkoo fa nga xam ne domaine réservé la mën ngaa bañ a gis piquet waa bord mu wër la yow nga yaakaar ne yow fii nga nekk donc parcelle la alors que mën naa nekk domaine réservé mën naa am mu nekk un domaine réservé te yow doo ko xam ñoom xamuñu domaine réservé li may bëgg a xamal population bi daal mooy et puis bay dëkk aussi dëgg da du droit c'est que li ma wax léegi rek yéen lañu fi toogal yéen lañu fal à chaque fois dañuy def tout pour déggoo ak yéen pour bañ a génne yéen kàddu yu ñagas yi pour bañ a génne même yéen kàddu yu même bu dee dëgg sax ñu koy bañ a wax mais bay dëkk nag du droit vraiment du droit bay dëkk demande bi nga def ak demande bi population X bay def wala Y bay def c'est la même chose déjà le fait que yéen ñu tollee leen ngeen on vous a ñu toléré le fait que ngeen occupé ko boobu instant boobu ba ngeen di am parcelle rek déjà c'est quelque chose
ba pare aussi ñoom may leen parcelle defe naa vraiment war ngeen a remercier monsieur le maire man je dis bien que war ngeen a remercier monsieur le maire parce que xam naa man li mu daj pour que bay dëkk yëpp am parcelle kon vraiment seen réaction parfois damay jaaxal parce que d'abord ba ngeen fa nekkee mais délibéré nañu fii pour que dañuy dem jëlee leen fa bala ñoo def lotissement ni leen jëlee leen fa conseil municipal boo yaa ngi ni bay dëkk du droit te bu ñu leen fa bàyyee bu ñu am lotissement dinañ créer problème nañ leen dem jëlee leen fa monsieur le maire ne déet ñaanaat encore conseil bi bàyyi leen fa ñaan ñu bàyyi leen fa ñu continuer te je dis encore que effectivement moom après lotissement après attribution yi moom wax nañu ñëw xool pour recenser ay nit ña nga xam ne ñii seen parcelle occupation bi c'est légal dérange wu ñu dara du domaine réservé nekkuñu à cheval sur 2 parcelles donc seen occupation ça ne gêne et ça ne dérange personne mais je dis je persiste et je signe que ne personne ci ñuy seet nekkul ci situation boobu donc ñu jox 314 personnes yooyu yëpp parcelle ci mbaaxaayu ak générosité monsieur le maire bañ ca jógee université ñoom bokk nañu ci ñi nga xam ne tey ñoo yombal sax lotissement yi parce que nag Bambey dafa nekk dëkk bu am université dëkk bu amee université généralement professeurs yi d'université ça ne court pas la rue vraiment ay jàngalekat yu raar lañu ñu bëri ci professeur université bi dañ daan jóge Dakar wala Thiès di jàngale si léeg-léeg ñuy tardé léeg-léeg seen oto di panne ci yoon bi ñuy waxee ñu ne bu ngeen bëggee loolu deñ wutal leen ñu ay kër fii noonu lañ d'accord ne effectivement bu ñu def lotissement dina leen jox ay parcelles 400 lañ demandé woon maanaam ñeenti téeméer mais ñu xool ne ñeenti téeméer bu ñu leen ko bëggee jox surtout foofu ñu ko bëggee day metti parce que am na ñeneen ñu nekk ci population bi ña nga xam ne vraiment mérite nañu aussi dëkk foofu kon ñeenti téeméer non seulement dañu koy wàññi def ko ñaari téeméer mais aussi ñaari téeméer dañu koy tas juróom fukk fee dañu boole yëpp boole ko benn place te loolu aussi dafa am xalaat bu rafet aussi bu ci monsieur le maire dugal parce que dañu ñoom ay borom doole lañu ñoom fu ñu dëkk nguur gi du leen seetaan seen ndox day gaaw a ñëw seen courant day gaaw a ñëw kon ñoom fu ñu dëkk dañuy gaaw a am ndox dañuy gaaw a am courant bu ko defee ndox ak courant bu ñëwee ci ñoom ña dëkk ak ñoom dañ ciy mën a profité kon bu ñu leen parqué benn place rek nañ leen tas loolu aussi vraiment ma yaakaar ne lu am solo la te lu baax la bañ ca jógee dem ci borom tool yi am na ñu bëri di wax ay famille naan dañoo gis famille ya nga xam ne benn famille gis fukki nit wala juróom-ñaari nit ñu jox leen ay parcelles loolu lii moo ko waral wax naa léegi ne tool mbéy la mbéy nag su soxlaa ak càmm day dandu fu ne fii dañ fay bëgg a béy kenn dootu fa sàmm mais dëkkuwaay aussi bu soxlaa mbéy day randu donc ba ñu bëggee dëkk il fallait que donc ñooñu seen tool yi ñu joxe ko mais nag dëgg-dëgg yor sa tool di ko béy di ko dunde ñu koy jël ko bàyyi la loxoy neen loolu rafetul président de la république sax moom bu soxlaa suufu nit bu ko jëlee bien que xam ne domaine national moo am mais terewul da lay dédommager ilaatuwaa bi tool yi mu jaar yëpp seeni borom defe naa am na fu nguur gi jaar ak ñoom ñun aussi ñu ne am ñu xaalis bi ñu leen jox pour dédommager leen mais nañ leen jox ay parcelles noonu la famille boo ci nekk concerné noonu la famille yooyu defee ay demande andi ko jox ko ay liste jox ko commission bi bu dee liste 50 personnes su fekkee ne vraiment juróom fukki nit bu dee fukk ak juróom lañ la mën a jox wala ñaar fukk lañ la mën a jox ñu ne lii lañ la mën a jox lañ la mën a jox nag mais ñun du ñu fab sa liste rek jox leen déedéet dañ naan la en tout cas jox nañ la fukk ak juróom yow yaay dem si nga xool fukk ak juróom yooyu ñan nga bëgg ñu jox leen nga tànn segg fukk ak juróom ba mu fukk ak juróom nga andil ñu ko kon c'est normal su fekkee ne góor gi doon béy tool bi dafa am ñetti soxna wala ñeenti soxna su ne dafay jël ñaari doom yàlla mën naa dogal soxna su ndaw si ab taawam bañ a mën a am fukki at ak juróom-ñett mais dañu ko jël par force te aussi sax amul benn këyit loolu dama koy wax parce que am na ñu naan aussi dafa am sax ña nga xam ne dañu leen a jox te amuñu majeur ñu amuñu fukki at ak juróom-ñett ma ne la foofu mën naa foofu lay nekk léeg-léeg liste yi ñuy jox
ci borom tool yi day am ña nga xam ne dañu am fukki at ak juróom-ñett c'est normal ñun ñu jox leen suñu leen joxee nag mooy waral aussi ñu gis benn liste wala benn kër ñu bëri am fa loolu mooy waral ñu naan benn famille juróom-ñaar nit am nañ fa wala juróom-ñett nit am na fa wala juróom-ñeent nit am na fa loolu moo ko waral ci tool yi la jóge donc borom tool yooyu mu nekkoon entre 250 et 300 ñoom aussi lañu leen a jox ñi nga xam ne voilà te defe naa waaw ñu may fàttali ne ñooñu au maximum ñeenti mineurs ñoo ci nekk ñeenti mineurs waaw ci 2300 bu ñu jógee ci loolu aussi ñu jox ñi nga xam ne dañoo demandé woon au niveau de Caxar ku ne mu ngi fàttaliku ne Caxar am na ñu bëri ña nga xam ne ñi tey dañu fa defoon ay demande maire bu Caxar jox leen ay parcelles ñu fay la ñu war a fay def la ñu war a def lépp donc nekk en règle avec le maire de Caxar ou bien la commune de Caxar mais ba ñu demee ak waa Caxar waa Ngoy ci suñu bataille juridique boobu ñu doon def ak ñoom ñoom ñu nangu ne effectivement donc foofu ñu attribué ci Bambey la bokk mais monsieur le préfet moom itam woo ñu dajale ñu ne maire ñi say collègue maire lañu te aussi ñi nga xam ne tey ñoo demoon sax foofa Caxar di def demande yi ñu ci bëri pour ne pas dire sax tout le monde sa population lañu waa Bambey lañu kon maa ngi lay ñaan sooy bu fekkee ne mën naa nekk su ngeen di attribuer ngeen attribuer leen ñooñu ñu ngi toll ci 162 téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ñoom ñëpp la ñu attribuer bu ngeen gisee aussi ñoom ñuy wax ay problème doublon lu bëri ci doublon yi foofu la jóge parce que fukk ak ñaar lañu doublon yooyu ñuy wax fukk ak ñaar li ñu ci coow di wax lépp dafa am ñu ñaar et cetera ñu ay nit ñu jox ñaari parcelle fukk ak ñaar lañu te foofu la jóge parce que yow mënoon ngaa demandé Caxar ñu attribué la à Caxar nga dëkk Bambey aussi Bambey di lotissé nga demandé waat soo demandé Bambey aussi mën na la attribué ñooñu fukk ak ñaar lañ toll. te lii waral aussi confusion bu am Caxar ñoom bu ñuy attribué dañuy attribué sur le numéro de la pièce d'identité numéro carte d'identité la ñuy attribué alors que ñun bi ñuy attribué dañoo attribué ci date et lieu de naissance kon mën ngaa gis Moustapha Ndiaye rek ak numéro carte d'identité yow ngay attribué Moustapha Ndiaye né le 10 8 85 donc alors que c'est le même Moustapha Ndiaye mais alors fait pièce d'identité la fa déposé fii ñun on s'est référé ci date et lieu de naissance am loolu moo andi woon doublon yi wax te on les a corrigés incha allah doublon yooyu fukki nit ak ñaar ñooñu nga xam ne dañ leen a joxoon ku ci nekk ñaari parcelle danañ ko jëlaat joxaat leen ko yéen population bi fi may daaneele nag mooy lotissement la ñu def ay terrain lañ doon joxe ay kër lañ doon joxe kër yooyu waa Bambey lañ ko jox kon ñun defe naa bazarde wuñu les terres de Bambey amul ku jógee Amérique wala nga jógee France ñëw ne damaa bëgg a béy ñu jox ko suufu Bambey déedéet dañoo dagg suufu Bambey ay parcelles jox ko waa Bambey dëgg la nag am nañu demandé woon te amuñu bu ñu sayoon nag ñëpp am mais dëgg comme ni ma ko waxee léegi yàlla sax day taw fii Bambey mu bañ a yegg sax fee comment dire ci Baba Garage wala mu taw sax ginnaaw raay léeg rek mu bañ a yegg waxal jàmm kon comme yàlla mi nga xam ne moom lépp moo am lépp mooy def léeg-léeg la nga xam ne du wër ñëpp waxatuma nag ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañu rek te rawatina sax ñun li ñu war a séddale mutu sax asaka li nga xam ne li ñu am mutu sax asaka li ñu war a séddale parce que li ñu am mu ngi toll ci 2300 ñaari junni ak ñetti téeméer alors que demande yi mu ngi toll woon ci juróom-ñetti junni ak juróom-ñaari téeméer juróom-ñetti junni ak juróom-ñaari téeméeri demande ñoom ñoo bëggoon leen li ci topp aussi mooy képp ku déposer demande nangu sa demande yow am nga droit am parcelle parce que critère bi loolu la rek demande bu ci baaxul dañ ko rejeter mais demande bu ñu xës accepté ba nangu la booy dugal la ci suñu biir yow am nga droit am parcelle moo xam nga demandé sa papa demandé sa yaay demandé sa doom demandé sa yumpaañ demandé seen yaay demandé ku nekk am na droit demandé te ku demandé
déposer demande bu baax dañu koy nangu te suñu nangoo sa demande am nga droit yow am parcelle leen li topp mooy demande yi yëpp dañ leen jël aussi yóbbu leen commission urbanisme yëpp domaine dañ leen fa yóbbu kon fii Oustaz Ngom Diop daaneel aussi foofu laa bëgg a daaneel ñu xam ne Bambey gii ñun ñoo ko bokk ñu xam ne ñun ñii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu extension am na yokkaat nañu dëkk bi donc yeneen lotissement dina amaat peut-être ku amul ren incha allahu rabi bu ñu defaatee bii dañoo mën nga am léegi benn conseil municipal nee na bii mooy ñeent yoon bu muy demandé te mos da am kon ren la soog a am kon noonu la rek lotissement yu nekk dina am ñu am dina am ña nga xam ne du ñu am